ci am na solo macha allah ku ñu ko tàmm di ko defee ak yéen rek ba tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy ku ñoom Maam Jaara jël ay témoignage ndax ki ñu toogal muy Anta xaritam la maanaam problème bi yaakaar naa lu ci bëri xam na ko dañ koy nuyu après ñu ko waxtaan bi Anta ñu ngi lay nuyu plaisir. waaw maa ngi leen di fay. maa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. sa bopp bi soo ko dee jox ma yóbbaale. bopp bi. merci. wala jaara nga koy jox. baa ma jox ko jaara moom kenn du ko jox moom man lañ koy jox. yow laa koy jox loo bëgg yàlla na jàmm. ay ci am na solo macha allah Anta nuy dundeek problème bu jaara ki nga xamante mooy Ousmane Ba. wax dëgg fa yàlla maam jaara moom depuis bi ma nekkee xale ba tey laa ko xam. yaayam tànday moo ma yar. waaw waaye nag wax dëgg fa yàlla tànday ku baax la. ku sëyloo doomam la dëgg rek la yàlla bëgg. problème bu ñëwee nag nit ñi la ñuy wax ak li am du doon benn ñun ñëpp ay jigéen lañ waaye nañ wax rek lu fi nekk. waaw tànday xamul sëriñ xamul lu bon du wax lu bon ñun xale ba mag lañ nekk fii di fi ñëw man kër gi ma toog samay jëkkër dafa gaañu am na fi turandoo kenee toog moo ko jur bu ñu bonoon du ma fi ñëw duñ ma bàyyi ma fi ñëw ñoom dañuy ñëw suñu kër man dañuy ñëw fii waaye en tant que xuloo day am juboo day am na rafet yaa ngi may dégg ndax dégg-dégg ba ndax tànday mi mu topp man cadre tànday moom lay gën a wax tànday mi mu topp muy mag te muy tenc mu topp deram bi di ko wax lu ñaaw loo xam ne du dañ ci àdduna na ko bàyyi ndax tout le temps moo jaara mi mën nañoo dem ba juboo man loolu laa ci xam ndax parce que seen problème yi am man yu bëri fekkeewu ma ko yaa ngi may dégg li ma fekkee laa wax waaye man kër gi yàgg naa fee ñëw waaye wax dëgg fa yàlla musuma toog tànday nii wax Moussa bien lu bon Moussa jaara day ñëw sax bien mun ko delluwaatal ci bien ndax ñoom ñaar doomu nijaay lañ doom bàjjan ku ci dugg yaa ciy def yaa ngi may dégg kon na rafet ku góor ki tak bu ma koy digal lu ma koy digal xaw ma ko baax ñaari yoon lañ mës a gisante su ma koy wax moom bien dama koy wax na bàyyi internet bi soutenir maam jaara xam bu dul sëy bi sax mboqam la ndax na rafet yaa ngi may dégg ëllëg boo yeqee say mbokk dem ci mbokk jàmbur bu ñuy gisee dañ naan la may ma ñu gisee yaa ngi may dégg dañ lay dàq kon na bàyyi comme li muy wax yàlla rek a xam waaw waaye famille bi mu takkee jabar bonuñu bu ñu bonoon moom bi mu duggee du loolu la wax kon day daw génn tey xuloo moo nekk loo xam ne mbalit la lu waaye jot sa morom rek danga ko koy xëpp waaye nañu waxante dëgg tànday xamul sëriñ xamul lu bon du tàggale kenn tànday ñun ñi di xale sax buñ fi ñëwee am problème bi laxi walaxi lu baax la ñuy wax barki Serigne Saliou Mbacke mi ma yaakaar bu dee li may wax lu dëgg yàlla bu ma gisee Serigne Saliou yomal xiyaam taalibe Serigne Saliou laa kooku rek laa bëgg doyloo ko yaa may dégg kon na rafet waaw gaadaru vie ba ak maam jaara kaa bu gën a danse bi am na ci àdduna loo gis fi rek ci àdduna xewoon na fi xewi waat lépp ay jeex li ay problème rem la mënta ñàkk yàggam jaarame jigéen la mën naa delluwaat ci loxoom kon na rafet ak nit ñi koy gis ñu bàyyi maanaam waxante yu ñaaw yi ñuy waxante àdduna amul solo xoolal dégg nim gaawee kon na rafet ñun ñëpp ay jigéen lañ te ñun ay sénégalais lañ ñoo far xam nga waaye na bàyyi maanaam comme ça fu mu toog di yàq deru tànday deful waxul dafa nekk ci liggéey borom këram daa nelaw barki Serigne Saliou matul sax 2 mois yaa ngi may dégg 24 décembre bi la borom kër làqu fii ci kër gi waaw mi ngi ci liggéey bi kon na bàyyi daal turam bi ndax kuy tenji munoo tamit nekk fii di wax ji di la sonal nit ñi di wax fii mu dem ci net bi di tudd turam ak yooyu yëpp man vie xaw ma ko miinu ma ko waaye man maa ngi lay ñaan en tant que mag frère nga bàyyi wax ji mu sedd ndax tout le temps jaarami sa jabar yoon yàlla la ndax yaayam ak sa papa bokk ndey ak baay yaa ngi may dégg lu dul dëgg du yàgg yàlla mën na def léegi mu delluwaat say loxo ndax yow tamit say mbokk buñ taxawee ni la bàyyil jaara di nga bëgg jaara munoo koo ba mënta nekk jaara tamit la des ci xolam moom moo ko xam tamit buñ taxawee di ko bàyyil vie te moom parewul pour bàyyi la du mën a nekk yaa ngi may dégg kon na rafet vie na rafet lool man awma lu ma lay kondaame yeneen problème bi fi jàll nag fekkeewu ma yëguma waaye li ma xam ci tànday loolu dongu laa wax du wax ji bu ma sañoon nga bàyyi ko mu jeex ñu ngi ciy tudd tamit topp seen tur yi di tudd bàyyi leen say rakk lañ
yaa ngi may dégg say rakk lañ ñoo far dëkkandoo jaara bi yow tamit man maa ngi lay wax ay wax lu koy fay maire bi génnoon doon maire bi génnoon di wax dëgg la suñu yaay la suñu mamaa la waaw kay suñu mamaa la suñu yaay la doon taxaw ma ko waaye bu mu génnati di wax coow lu koy fay moo gën lu koy yokk yàlla rëbb na fu ñu yeewee seytaane jullit du def loolu di nga xam sax loo xam ne lii boo ko waxee kat àdduna tor bu ko wax ndax Aline Baye Der nee na am na loo xam ne boo ko nettalee réew mi taaf bu ko wax ngeen baal ma waaw loolu rek laa amoon ci lu may wax waaw maa ngi jégal waaw waaw barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke kii bu so baale mi ay xam nga nit koy dund du ñàkk ay tolof waaye soxna si amul problème jigéen gënu ko ba mu toogee ba tey jugul koo dem ba sëyal am ak moom benn doom boo sañoon fa ngay dee ndax bëgg nga ko foo boo bëgguloon sa deret du fa tuur waaye deretam dem na fa tuur fa yaa ngi may dégg comme maanaam na toog tamit moom tamit média yi na ko bàyyi yaa ngi may dégg baatu ginnaaw ñëpp a ko am Seydina Mohamed moo ñu gënoon te daa am baatu ginnaaw waxuma laa ñun ay mbindeef yi simple nit dong lañ di dox kon na bàyyi lépp mu sedd kon mu jeex waaye jigéen gënu ko ndax xëy na bu bonoon bi heure bu waxee ne duma ko fase xëy na bu bonoon danaan kii kay na dem ma dem rek waaye ay waxam yéen a ngi koy seetlu nee na du ko fase yaa ngi may dégg kon kii bu bonoon da koy gaaw libéré te du yëg mbir am na rek mu përësutoo génn di wax kon moom am na la ko yëngal waaw xam nga yàlla rek moo xam waaw am na li ko yëngal ba mu génn di wax kon na rafet ñim ciy tudd nag dama kaa ñaan ngir yàlla ngir Seydina Muhammad xeetam gin bokk na bàyyi ñim ciy tudd te na bàyyi tànday man maa ko ñaan aw ma dara nag lu may wax ci bee ndax xamaluma ko dara tooguñu ferekanta wuñ waaye tànday moo ma yar waaw rakku jaara doomam bu góor bi mu njëkk a gis dama faa am cër loolu moo tax sax ma toog di wax waaye na bàyyi wax ji man maa ko ñaan frère bàyyil wax ji lii àdduna la loo gis day jeex am na neneen noo ko mën a lijjantee ba mu des léegi a ko wàcc kenn talu ko nit ñi temps dafa seer waaw maa ngi jéggalu nag man kenn xamee wuñ ma yi barke Serigne Saliou maa ngi tuub di jéggalu di ñaan yàlla mi fi wàccee dogal bi ba mu dal seen kaw yal na ko yàlla teggi te darajey Seydina Muhammad bañ koy nettali mu doon loo xam ne passé lay doon ndax fii loo gis ak jaar-jaar la yàlla baax na. en tant que xaritu jaar est-ce que pare nga pour jox ci tànk jàmm woo vie ki nga xamante mooy sa frère mooy vie ba ngeen toog waxtaan seen biir. waaw xam nga ku jigéen ki moom boo ko nee pare nga pour ñu delluwaat te danaan la déedéet xëy na dafa mer mooy noonu boroomam waaye buñ demee ba coow li rigal ba coow li fay mën naa am jàmm dina am ndax moom muy ndeyu mbili gi moo xam mattam xam nga ñun ay xaritam rek lañ te mën nañ koo conseiller loo xam ne du ko def waaye yàlla baax na ñi ciy dox tànk jàmm di ci dox tànk jéego yàlla baax na yaa ngi may dégg ndax jëkkër ak jabar ne bu ñu amee problème nee na moom ba tey fasewul ba tey taxaw na te na moom nee na ku jigéen ki nee na moom fase na ko kon kenn mënu ko xamu ci dara ndax ñoom ñaar rek ñoo xam yàlla la xam waaw moom ku jigéen ki nee na bi muy fase am na seede yaa ngi may dégg moom tamit taxaw na ni fasewul waaye xëy na buñ demee ba ca biir yàlla baax na dina leeral lépp ndax ñun nii di wax yëpp yàlla rek moo xam waaw yàlla baax na maa ngi ñaan daal problème yi daal na wàññeeku wala mu jeex mooy loolu ndax lu dul jàmm ko gën xam nga ni ñuy def nii di dem ay police comico di dem ay fee tamit waa jaru ko bu ma sañoon moom mi góor na bësante xolam mu toog bàyyi yéen ndax kiy jigéen rakkam la sax rakkam yoon yàlla la ndax doomu nijaay lañ doomu bàjjan ñoom ñaar bu dul sëy bi sax deret moo ko lal te ku deret lal boo yàqee sa deret yow kan mooy sa tal sa deret te jaar mën na si feneen sax mu woo ko ne ko demal conseil ne ko demal si sa sëy ba waaw mu jëlaat ko mu en tant que mu jëlaat ko muy soxnaam waaw war nañ ko jàppale mi ngi noonu jaara doomam bu mu am ci moom bu ko neexee ni ko bàjjan dëgg la waaw dëgg la nañ waxante dëgg dalata ko lal waaw xam nga kon mi ngi noonu kon na rafet rek na xool foofu moom doomam bu juddu mu jur ko moom jaara day wëlbati ko naan jaara bàjjan kon loolu na rafet waaw kay merci maa ngi jégal waaw seen teewaay rafet